حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات bismillaahi rahmaani rahiim yéen mbokk jullit yéen mbokk taalibe yi ñu leen nuyu ci turu sëñ Omar Bousso mi nga xalifa Guédé waaw leen nuyu ci turu sëñ Thierno Bousso mi nga xam ne si ne moo fi nekkal sëñ Omar mooy sur laatu te moom la dénk liggéey bi nag mooy liggéeyu mbaar mi nga xam ne moom fi la ñuy néggandiku bi ñu jullee néew yooyu moom fii moo mbaar mi loolu ko tax a jóg waaw léegi nag dañu sëñ bi ne noonu nañ ko yeesalaat ci lañ tàmbali ci lañ nekk nag fi mu toll nii tàmbali nañ ko ba gis ngeen fi mu àgg waaw bu soobee yàlla daal ñu ci woo ñëpp rek góor jigéen mag ak ndaw waaw képp ku jullit rek ñu ngi la ci woo ndax dañ ko bëgg a defaraale fi paarawaale kii pedd mi yëpp li ko wër lépp ñu paara ko boole si ndax moom loolu nag day laaj xaalis bëree bëri moo tax ñu sàkku rek ne képp ko xam ne dégg nga ko ak foo toll rek nga yeggal ko sa morom surtout nag rawatina taalibe Guédé yi nag waaye soppee suñu Mbàkke Buso itam kenn jiitu leen ci ndax ñëpp a nga indi seen i xéwal wax dëgg yàlla fi daal moom ñëpp fi ñëw waaw ginnaaw nag ñun ku ne fi ngay mujj boo liggéey kon nag bay boo kenn ko jéem fi def sa tur rek wala nga def sa ñaq waaw loolu daal la sëñ bi wax na léegi nag sëñ bi sax dana jël kàddu waaw wax ci moom itam wax ci liggéey bi waaw ngeen daal gërëm di leen sant rek te leen ñaan daal waaye am na ko indi xeer fer ciment béton lépp rek loo xam ne am rek na ko indi rek ñu def ko ci waaw ndax fii yëpp dañ ko bëgg a defar moo tax waaw bu soob yàlla defar ko ba mel ni war a mekk ndax néegunukaay moom dañ ko war a warmaal te defaral ko mu jekk bu soob yàlla jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu waa Guédé TV di jiital ci nuyu bi Serigne Khadim Bousso mi nga xam ne moo ko fi yebal ak mboolem liggéeykat yi ñaan suñu borom barkeel ko ba mu bokk ci média yi gën a mag ci barkeb Alhaaji Mbàkke Bousso di doole siyaar rek ak jéggulu bu baax a baax jot li kàddu yi ki nga xam ne moom la Serigne Thierno Bousso mi nga xam ne moom la Serigne bi teg liggéey bi ci loxoom mu ànd ko ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi yëpp ci Modou Kébé ak mboolem ñi fi nekk ak Baye Cheikh Kébé mi fi toog sëñ bi jot li mbooloo mi wax leen liggéey bi fi ñu ci toll bañ ko tàmbalee ba léegi fi ñu ci toll soññi waale mbooloo mi nga xam ne war nañ cee barkeelu te xam ne liggéey bi moom liggéey lislaam rek la lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal te da nga ko fekk incha allahu taala kon ñu jox sëriñ bi rek mu leeral mbooloo mi fi liggéey bi biñ tàmbalee ba fi ñu toll incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli yëpp ñu ngi leen nuyu mbokki taalibe yi di jiite ci nuyoo bi sëñ Omar Bousso xalifa sëñ Mbàkke Bousso ko ñaan mu yàgg loolu ci wér di ñaan bépp taalibe rek bu nekk bi di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax ne liggéey bi daal mi ngi nii yéen a ngi gisal seen bopp fi ñu ci toll guddi ngi nii bi ñu ko tàmbali léegi daanaka matagut ay bis waaye daf mel ne mi ngi dox bu baax wax dëgg yàlla taalibe yaa ngi ñëw jullit yi ñaa ngi ñëw mbokk yaa ngi ñëw daara yaa ngi ñëw wax dëgg yàlla ñëpp ngi ñëw ñëpp ngi ciy jàpp gis nga ko nii moo lay ñëw na mool lañ daayira bi ñu santaane keroog moolkat yu nekk ci diggante Mbàkke ak Tuubaa yëpp dañoo ñëw mool ko ci loo xam ne mënut sax benn bis loo xam ne moo naa doon ay fan ñu mool ko ak Pastef bu kéemaane mbaar mi gis nga ne xolli nañ ko maçon yaa ngi nii ci kaw ñii ngi ci conférence bi ñii ngi ci weñ ji gis nga sa ginnaaw ne ñii ngi ci weñ yeeg ñëpp wax dëgg yàlla mbooloo mi daal nii ñu takkatoo daal xam gëm nañ ne bu ñu continuer nii balaa yàgg lépp dana lijjanti ko wax dëgg yàlla mu ngi dox bu baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla foofu lañ tàmbalee gun foofu lañ toll wax dëgg yàlla di gërëm Kébé mii nag Kébé mi moom wax dëgg yàlla jàmbaar lool ndax saa bu xëyee mooy ñëw di soññu taalib yi di leen taxaw loolu ne loolu laa soxla mu dem wuti ko wax dëgg yàlla dara manqué gu de dara manqué gudde li ñu soxla lépp ngi ñëw te jàpp nañ ne noonu lay demee incha allah